bu baax di leen gërëm ku si nekk rek fekk nañ la fi nga toog ne la jàpp loxo nuyu la remercier la di wax ne yëkkati nañ fi kàddu léegi si tubaab wax li ñu fi indi mu nekk le lancement officiel du mouvement ànd taxawu askan wi du ñu ñëwaat ci détails yi ndax le coordonnateur a été très clair dans son exposé wax na fi ñu jaar wax na li ñu tax a jóg li ñu yëkkati ak fi ñu jëm tey nag képp ku dëkk dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga war nga xam ne commune bi soxla na changement war nga xam ne commune bi depuis bi mu nekkee commune ba léegi askan wi gisuñ seen bopp tey pour nga naan ndox mu sell tey Tivaouane Peulh problème la tey boo feebaree pour nga faju ici à Tivaouane Peulh problème la tey amuñu ay yoon yu baax tey xale yi seen éducation am na problème parce que amuñu ay infrastructure de base bi ñu boolee loolu yëpp ñu ne nag ñun lan mooy suñu responsabilité ci jafe-jafe askan wi ci la ñu dajaloo ñun en tant que des jeunes intellectuels en tant que des jeunes yoo xam ne dañu bëgg seen dëkk ñu ne dañuy taxawal le mouvement ànd taxawu askan wi ngir jàkkaarloo ak jafe-jafe askan wi mais jëlee ko fi duñ fi nekk nag une force de proposition mais dañuy nekk une force pour apporter la solution mooy ni dañoo ñëw très clair li ñu soxla mooy ngeen wóoluñu dénk ñu la commune de Tivaouane Peulh Niaga ñu defaral leen. dégg naa jooyant yi tey ku nekk xam na ne Tivaouane Peulh amul maire bu ngeen bëggee maire boo xam ne bu ngeen jugee fekk ko këram bu defee lu baax ngeen tàcc ko bu defee naka sadul noonu ngeen wax ak moom da ngeen di ànd ak ñun. on ne veut plus d'un maire importé. bëggatuñu maire boo xam ne du yeewoo dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga li ñu bëgg tey mooy suñu doomu dëkk jiite dëkk bi te ñun ci tànk yooyu la ñu nekk di ci woo ñëpp askan wi yëpp fulla nag Dakar nag fulla moo koy jaay waaw tey bu ñu bëggee defar gox bi ñun ñëpp dañuy jël suñu responsabilité waaw mooy ku ci nekk ci ñun rek yow war nga laaj sa bopp ah man boobu ba léegi commune bi doxul waaw man lan laa ci def li nga ci war a def nag mooy tey jóg taxaw dëgër këcc ànd ak waa mouvement ànd taxawu askan wi ak ñi ñu àndal ñu defar dëkk bi. tey nag war nañoo sant yàlla ngeen sant yàlla ndax am ngeen seeni doom ñu jóg taxaw bëgg a saafara seeni jafe-jafe am ngeen seeni doom ñu dem jàng li nga xam ne ñi fi ñëwoon di ñu nax loolu lañ jàng ñu ñëw prêt pour vous servir kon nag l'occasion s'est présentée et j'espère que cette fois askanu commune Tivaouane Peulh Niaga du ñu ko raté mooy jël seen doomu dëkk teg ko ci boppu mairie bi. di wax ni falaa yemale kàddu yi tey di sant ñëpp di leen gërëm sant bi maa ngi siy jiital la délégation départementale de Awalé nga xam ne suñu kilifa ci politique moo leen fi yónni tey ñu ñëw fi muy le ministre de l'environnement et de la transition écologique le docteur El Hadj Abdourahmane Diouf ñu koy nuyu bu baax Abdoulaye Wade boo demee yóbbante nañ la suñu nuyoo ñun askanu commune Tivaouane Peulh Niaga nga yeggaleel ñu ko monsieur le ministre ne ko kontaan nañ ci moom bu baax gis nañ taxawaayam di sant aussi les membres et sympathisants du mouvement ànd taxawu askan wi di ci jiital le coordonnateur mon frère mon ami Assane Ba merci beaucoup coordonnateur toutes mes félicitations pour cette belle organisation.
association yi nga xam ne dañoo jot a ànd ak ñun ci liggéey bi bokk na ci le mouvement Tivaouane Peulh debout mais aussi le mouvement à votre service ak les mouvements des jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fële Namora Darou Salam Beñ le mouvement GIS aussi ñu ngi leen di remercier bu baax ci ànd bi ñu ànd ak le mouvement ànd taxawu askan wi foofu dama fay taxaw tuuti parce que tey ñun la jeunesse de Tivaouane Peulh waratuñoo nangu tasaaroo waratuñoo nangu ñu ñuy utiliser tey li ñu war a def mooy doon benn say ak dégloo li ñu war a def tey mooy jeunesse bi yëpp ànd waratuñoo nangu ay booyu kenn waratuñoo nekk booyu kenn tey li ñu war mooy jël suñu responsabilité en tant que des jeunes intellectuels ñu joxante loxo ànd pour defar suñu commune donc ñu ngi leen di remercier di woo yeneen mouvement yi ak association yi que ñu fekk si ñu si liggéey bi les groupements de femmes sant bi ma leen di sant am na tàmbali waaye amul yemuwaay yéen ñëpp gis naa seen taxawaay. groupement femmes yi tàccu leen seen bopp waay. ma waxaat leen ko fii tey yéen ay sama doole yéen ay doole population bu Tivaouane Peulh ñàgg bu leen nangooti ñu leen di jënd ndax ay 1000 francs ndax ay 5000 loolu dafa war a denc si dëkk bi. pour man tey seen richesse bi gën a mag mooy tey ñu mën a mar ndox naan ndox mu sell tey suñu doom yi suñu bëggee jàng ñu jàng ci ay écoles yu baax tey bu ñu feebaree ñu mën a faju ci ay hôpitaux yu baax tey bu ñu bëggee génn ñu jaar ci ay tali yu baax tey bu ñu toogee fu ñu mën a ne ñu suñu xel dal ñu xam ne am nañ sécurité bu doy pour man tey loolu mooy li nga xamante ne moo war a nekk suñu xeex tey donc maa ngi leen di tàllalaat samay loxo maa ngi lim sama biir xol ak sama xel képp koo xam ne rek responsable groupement de femmes nga parce que xam naa bu ma limee rek damay juum du ma motal moo tax incha allahu taala bu liy weesoo yéen ñëpp ku si nekk dinaa dox ba sa kër ñëw remercier la sant la gërëm la wan la ne sa taxawaay kontaan naa si. Les autorités politiques également ak les acteurs de développement parce que gis nañ fi ay mouvement association yoo xam ne kenn dootul naatable seen taxawaay dans la commune de Tivaouane Peulh Niague ñoom aussi sans exception ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen teewaay ci seen jàppale mënuñu leen fay Tivaouane Peulh amul seen fay donc nañu continuer collaborer boole doole yi pour man tey Tivaouane Peulh li mu soxla le combat est devenu politique aujourd'hui il faut que ñu nangu ndogal yi Tivaouane Peulh tey bu ñu ko bëggee defar il faut que ñu ànd ci politique ñu engagé wu politiquement loolu c'est un message boo xam ne maa ngi koy yónnee les acteurs politiques mais aussi di ko yónnee les acteurs de développement nañ leen boole doole yi nañ leen ànd pour l'intérêt général de la commune de Tivaouane Peulh Niague loolu maa ngi ci insister di leen ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax di yemale foofu kàddu yi di leen wax nag comme xajatuñu fii incha allah bii di ñëw terrain central lañ jëm. merci beaucoup li ma doon wax léegi mooy que ne léegi il faut que mbir yi leer borom dëkk bi ñëw na de. waaw borom dëkk bi ñëw na.